te Ousmane Sonko il faut ñu bëgg ko nit koo xamante ni yow impôt et domaine nga nekk pendant 15 ans nekk fa inspecteur génn ne man képp ku mos a wax ne mos maa ger man lekk ko waxal boobu la kenn waxut man mosuma gëm Ousmane man gëwuma ko dama yàpp na politicien yëpp a yem ma koy topp di ko topp ba xam ne kii nit ku baax la waaye léegi nit ku mel noonu nag bu ko Sénégal amee Afrique am ko naka lañ mën a taxawee di seetaan ñu koy faagaagal te Ousmane Sonko bépp nit ku ko bañ da nga bëgg lu baax moo tax nga bañ ko te maa lay wax benn affaire seetlu ko bu baax gis nga ñu bañ Ousmane Sonko amuñ jàmm te képp ku ko bañ boo amoon taar da ngay ñaaw boo ñaawoon da ngay gën a ñaaw képp ku bañ Ousmane Sonko boo amoon ak taar tuuti taar bi dana dañ ci yow boo ñaawoon sa ñaawaay dina yokk feebar bi gën a bon ci feebar yi moo leen dal mooy iñaan kenn mënu koo faj nit bu iñaanee dëgg kanam gi foo gi dafay saxaar xoolal ñu bañ Ousmane Sonko ñuy taxaw ci télé yi xam ne ñoom Ousmane Sonko nit Ousmane Sonko ci la ñuy dundee bañ commencé dëkk ci appartement problème Ousmane Sonko bi ñu fay leen ñuy wax di ratatat lu nekk ñuy wax ndax moo leen di dundal si la ñuy fay seen kër yi ñu dëkk ci la ñu amee téléphone yu baax waaye nañ xam ne loolu dafay dakk Ousmane Sonko képp ko bañ doo am jàmm li mu la wax ni seetlu ko da ngay gën di ñaaw te doo mos a am jàmm ba yoomal xiyam doo am jàmm te complot bi képp ku ci taqee wallaay lancim di nga torox ba ànd yow xam ne torox nga waaye ñun wala man boog bi ma commencé gis mbir politique ba tey mel na Ousmane Sonko laa gis politicien boo xam ne mooy taxaw fii di la tëri alxuraan ju leer ju amul du damm benn xaraf ay ñu yabaate ñooy toog fii jël ay xasaari sëñ Tuubaa wala salaatu faatiha sax mënuñ ko wax nag ay salaatu ala faatiha ak yu kenn xamul jël alxuraan ji di ko fooy di am dem cérémonie yoo xam ne cérémonie diine la adduna yëpp la seetaan nga jël alxuraan ji di ko yàq n'importe quoi noonu la neexee ci ay politiciens nga ne yow nit nee na yow jullit nga ay alxuraan bu jub sax mën a ko wax kii di nit ku baax ñu xam ko muy toog di wax alxuraan joo xam ne ci damm xaraf mu wóor la ne kii lii da koo jàng ni mu jàngee français lu koy jëriñ ci mbiru addunaam la jàngee lu koy jëriñ mbiru àllaaxiraam ñee nekk ay kilifa toog ci ensemble fu nekk di jël alxuraan jeeg di ko tasaare di ko wax n'importe quoi ci ay nit yoo xam ne ngeen ay julli ngeen waaye nit ko mel ne ñun suñ ko amee duñ ko fonk. kaddug askan wi mooy kaddug yàlla parce que loolu mooy dëgg mbokk yi maa ngi leen di féliciter ci seen mobilisation bu exceptionnelle bi mobilisation bu historique bu authentique et bu naturel parce que du mobilisation 2000 du mobilisation oto du mobilisation t-shirt mobilisation bi nag dafa am bu may fàttali bu fi amoon il y a 10 ans ma nettali leen ko rek ci lu gàtt 2012 février 2012 gannaaw ba ñu xeexee askan bi ñëpp toog feet pour la constitution ñu dem élection yàlla def Macky Sall jàll ñu bari ci ñun ànduñu woon ak moom parce que gëmuñu woon politique am gëmuñu woon xam-xamam gëmuñu woon pexe xamoon nañu ni mënu fi génne Sénégal waaye dafa doon sàkk askanu Sénégal dafa bëggoon changement ñu jàppale fii ci place bii la defoon discours meeting am bu deuxième tour M23 jox ma kàddu pour mu wax ci seen tour ma jox ko benn bataaxal bu tudd le viatique du peuple pour le candidat Macky Sall mooy yóbbalu askan wi ci candidat Macky Sall